d'esprit culturel sénégalais moom xawma li naan toppkaa yooyu rek la ñu bëgg kii wéq na kee te loolu amul benn njëriñ kee kàjj na kii musique bi dafa bokk ci lu ko gën a retardé loolu noonu parce que mais musique bi buñ demee non mais gisa ñun si ni ñuy defee showbiz ba dafa des Sénégal seen eenante yi nii wax ni fii kenn génnewul goon dóor ko keneen fii kenn wàcc fii gis ay ñoom tubaab ci ay feu rouge lañ leen doon dóoree goon fii li ñuy def c'est hypocrite bañante wuñu sax bu fi benn dëj amee rek nga xam ne ñii c'est des hypocrites man su ma doon daa ak yow sa maam sax na dee wala sa yaay dama dul ñëw loolu dama koy gëm parce que loolu waaw parce que loolu mooy das le trou quoi su comprendre mais fii bu génn nit deewee sax nga gis kenn yoo xam ne ñu bëri dañuy wax loo xam ne gëmuñu ko sax loolu c'est de l'hypocrisie fii showbiz uñ dañoo hypocrite waaw na nga ko dagg dugal ko dagg c'est des hypocrites li ma la wax showbiz uñu parce que man maa ngi ci ñeex bi waaw kooku système bu baax la système exemplaire la parce que man moom li ma lay wax rek du ma wax loo xam ne gëwuma ko quoi dañoo jëflante parce que Cheikh Tidiane jëflante nañ ñu toog ci bureau mu wax ma dégg ko nit la daal su comprendre jëflante maanaam genre dañoo newoon ci ba ñuy def Sorano bi ñun dem nañ ba càng ma woo ko téléphone ma ne ko affaire bi nii la demee mu ne ma jaaral bureau ci cité Keur Gorgui gi ñu toog moo ko fi ñu bloqué yëpp mu ne ma live télé bi mën naa leen ko jox te live fi ñu jaaroon ay millions la ñu wax gratuite woo ay au Casamance woo ay partenaire ne jàppale leen ñi te feeñu ci biñ ko defalee sargal dafa bañ ne du ko jël si bul fa tudd sama tur la ma wax ñu pare ma koy woo pour remercier jotuma ko Pendo laa mujj woo pour mu jot ko mu ne Momy nee na ma kontaan na kon dafa nekk nit koo xam ne ci showbiz la nekk ci gaale bu am doole bu ko neexoon mu feeñ bu ko neexoon mais nit ku effacé la te loolu noonu am na njëriñ daal effacé boobu noonu moo xamoon tamit xam nga des fois waliw yi lu leen neex lañuy mel am na ñoo xam ne ñi ngi def te bëgguñu sax nit xam ko am na ñoo xam bu la mayee 10 000 francs tey di leen ko posté ci temps bi yëpp waaw mais nit ku effacé la woon nag man loolu nekk na loo xam ne neex na ma te nit ku amoon knowledge la boobu bi biñ toogee ma ne kon noonu moom bëri na xam-xam di loolu laa affaire boo xoolee décès Momy bi suñu sœur la suñu Sen TV bu ñu def Sorano daf ñu may direct c'est des millions ma ne ko dañ lay sargal mu ne ma Diop bul fa tudd sama tur nit ku discret man bi ma ko yéegee 9h man dama génn ma laajtee kii bi kañ la 16h man maa ngi buntu armeel ya di ko ñaan yàlla mu xare ko àjjana parce que loolu. asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy topp ci Dakar live maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar mbégte saa su nekk jàkkaarloog yéen ma dalal rek ki nga xamante ni moom moo di Diop Sa Brain moom nag ngeen xàmmee ko bu baax a baax ñu daal di ñëw fekk ko ci studio Rockteam alors Diop maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. siyaar nan la ajiyan di siyaar sénégalais yi ñuy seetaan di siyaar waa Dakar live leen bëggee ci invitation bi di la bëggee di bëggee équipe bi ak suma caméraman bi. incha allah daan leen welcome. macha allah alors nga def production bu bees tax muy xaalis nga daal di ci invité ki nga xamante ni moom moo di Malal alors fi ñu dooree rek mooy pourquoi choix bi nekk xaalis. waaw benn son la boo xam ne defoon nañ ko bu yàgg mi ngi bokkoon suñu projet defoon nañ ko bu yàgg puisque instant bi dañoo waxtaan pour defaat projet yi def mise à jour yenn affaires yi. ñu woon pourquoi pas son bi deuxième couplet bi ñu wut ku am délire def deuxième couplet bi waroon nañ koo joob ak ST bu Gambie ba jàppoon kii bi nu mu tudd rencontre bi mais moom dafa mujjoon voyager ñu ne pourquoi pas ñu def ko Fou Malade di nekk grand boo xam ne ni mi ngi fii géej waaye ñu yaroo ci ay tànkam lu bëri ñu jàng ko ci moom c'est une fête pour rendre ko hommage pour wane yenn qualité artistes yoo xam ne am na ko parce que deuxième couplet bi li ñu ci soxla woon yëpp def na ko ci quoi. d'accord alors lan moo waral nga génnee ko ci moment bi quand même xaalis. waaw xam nga genre man dama bëgg di def ay challenge quoi ci thème yi quoi des fois Sénégal lay dem ba benn moment thème yëpp dañuy croiser quoi même waxee la gars yi di wax te am na thème yoo xam ne gars yi war nañ ci ko mën a développer
waaw comme Kodo yëngal jamono ñëpp xam na ni Kodo moo yëngal jamono ñii ngi daw di jaar fii ñii di daw di yaar ne mu am benn esprit boo xam ne ni am na éducatif ci biir parce que man damay laaj nooy def ba am kër gu mool ñu ne ma xaalis kon xale bu ko déggee dina xam dafa war a liggéey jabar yi moo ñu ne xaalis c'est une source de motivation du xaalis bi rek ngay dégg mais am na beneen leçon bu nekk ci gannaaw boo xoolee Malal mu naan su ma amoon xaalis damay bëri caprice xam nga di wax ci yenn développement yoo xam ne bu am na ñoo xam ne noonu la ñuy manifester woo seen biir quoi loolu moo indi thème bi mu nekk thème boo xam ne ni yow mën nga cee wax kenn mën na ko cee wax keneen ak keneen mën na cee wax mu nekk affaire boo xam ne ni moom di ko remercier fu ma laa am def na ci énergie ci vidéo bi ci coono yi ak équipe bi ne ci gannaaw comme DM bi moom moo def top line yi Polyman def mix yi Cokos def musique bi équipe bi yëpp jàpp ci fii dañuy joobe en équipe quoi. ñu dégg ci ñetti làkk yu bokkul muy soose ak alpulaar dégg ci aussi olof lan moo waral choix bi tey Kodo nga daal di koy jël def refrain bi mu nekk làkku soose. waaw ama soose moom samay esclave lañu amoon bambara laa dégg naa sa yaay soose la nga jéggal ma samay esclave lañu foog tamit ñu leen di rendre hommage parce que loolu la sénégalais kii parce que Sénégal du Dakar Sénégal am na yeneen région yoo xam ne ñu ngi làkk yeneen làkk côté Fouta bi ñu ngi làkk lii parce que boo xoolee bi mu ko génnee y a 3 jours am na fu mu yegg jaaykatu sooy sa naa man pulaar bi nga wax ci bunt bi man moo ma neex ku ci nekk parce que xam nga ñoom dañoo raciste ku ci nekk yow yaa ngi laal ci lu la neex pour te loolu musique la quoi parce que ñun bi ñuy nekk booy dañuy déglu ay 50 Cent xamuñu lu ñu doon wax mais dañ doon gaucheur yi dañ doon topp ci mélodie di way rek mais loolu mooy musique parce que on fait de la musique pour mu dugg ci yenn univers yi parce que ñun bu fekkee musique li muy joxe ci daraja wala li muy joxe ci génn ak yooyu noonu yàlla may nañu ko macha allah mais foog ñu jël musique bi jëm ko canaliser mu am fenn fu mu dugg am fenn fu mu taxaw loolu mooy mission bi comme ni ko Baaba Maal defee comme ñoom Youssou Ndour duñ ko defee. d'accord le fait que ñenn ñi jàpp que ni Diop dafa xew yi bëgg a xewaat moo tax tey mu laalal ñu ci langue yi quand même lan ngay wax ci. ay xeewee xewaat yooyu yëpp ci ay bopp la. loolu lépp ñun su ma neexoon suba ma def sama boo xam ne Sénégalais yëpp koy déglu day nekk seen portable par force waaw loolu moom su ma neexee ma def ko parce que ñun ñoo fi defoon day duula ñun on a les mots on a les instruments. mais fit boobu moom nekkatu fi jox. su ma neexee suba loo dégg man yow suba li gars yi naan xaw ma da nga bëgg a siiw man bu ma daloon dëgg suba nga dégg leneen yow xam nga ne man am naa fitu suba ma wax lu gën a rëy. non mais du ay fit bu wàññeeku xam nga des fois dafa am liggéey fu muy toll foog tamit nga xam foog ñu canaliser ko quoi xam fan la jëm. récemment ñi woon ci projet maak Chérifou def nañu 2 albums melokaan ak Noël yi ñu ngi commencé suñu projet solo yi te projet solo nekkul loo xam ne nekkul lu simple quoi projet solo c'est sérieux parce que on voit l'artiste moom dong muy dem gars yi ñu koy déglu comprendre ku ci nekk ñu xool ne kii peut-être faay mi kee moo ko doon nëbb kee faay mi kii moo ko doon nëbb moo tax projet solo li ma am résident doon wax lu ñu war a liggéey la parce que foog nga def premier couplet refrain deuxième couplet ki koy déglu yow du sonn quoi te waroo monotone ci sa produit xam nga des fois am naa artistes yoo xam ne ñi ngi fii teg benn ligne rek la ñuy woyee ba tey mais yow xam nga musique projet solo dafa nekk affaire boo xam dañ ko war a liggéey tu comprends loolu moo tax des fois si tu trouves job rek après foog nga taxaw nga xool ban yoon nga jëm parce que Sénégal moom dañuy gis benn nit def benn affaire mu kii rek ñëpp daw ci yoon boobu mais man j'aime di def benn projection boo xam ne ni man maa ciy dox comme le cas de As the Best il a réussi ça parce que dafa ñëw créer benn monde am jaar foofu moom moo fa nekk ñun bëgg nañu loolu comprendre loolu moo tax liggéey bi des fois muy laaj temps yow avant émission bi tegal naa la plus de ñaata sound yoo xam ne ni peut-être bu génnee mais ay répertoire lañ koy joob nga xam ne bu ñu commencé di génnee rek instant bi ci cadence boobu lañ nekk parce que dañoo tolloon moment boo xam ne dañoo nekkoon ci cas bi war a joob ak benn producteur bu nekk Suisse Prince Sissoko di ko char moom am na fi répertoire 5 sons dugal na ko ci réseau yi foofu noonu xam naa dina génn mais le temps que ñuy toogaat fii di dem di ñëw foog ñu am contenu boo xam ne ni xam nga sénégalais mi dañoo gaaw a fàtte nit di génne ay son
di kii mais li may wax yenn artistes rek ay xew ak xew yi c'est dans la tête quoi. dañ jàpp que ni Chérif dafa dem yóbbaale sa jàpp parce que moo la doon jàppale ñu bëri dañu wax que ni Diop mën na woy waaye xam nga talent bi dafa xaw a dees ñenn ñi jàpp que ni peut-être bind bi dafa dees moom Chérif dafa dem yóbbaale sa jàpp quand même. xam nga loolu ñu koy wax dañoo xamul musique parce que Chérif je le respecte c'est un grand artiste parce que boo xoolee yàlla ñun la taalandoo suñuy làmp comprendre koo xam ne koo xam ne genre ñoo nekkoon ñoo dëkkoon démb rek ñuy waxtaan sànq tey suba rek ñi mi may message di wax ci sound bi comprendre ñun ñoo nekkoon di liggéey ku ci nekk xamante nañu parce que lépp ñun ñoo ko doon joobante joob ci label bi non pour li nga naan nee nañu xam nga man waxu nee nañu sax du ma ko tontu parce que sénégalais moom li lay wax dara taxaw ci Sénégalais lu mu la gis nañu ni Chérif bi ngeen di ànd yéen ñaar ci ngeen gënoon am buzz ci leen sénégalais doon topp. xam nga Chérif son yi moo def fii la ko defee ci studio la ko defee bu nekkul ci composition yi tamit participer nañ ci côté xel wax nañ ci suñu xalaat parce que fii ñun noonu la ñuy liggéey dañuy teg benn affaire ku nekk wax comprendre ñun bi ñuy job suñu 2 albums presque ñun ku ci nekk am na fi ñaari album ah dañ doon prise rek tout court presque ay liñ fi am man am naa fi ay 15 sons yoo xam ne man donc maa ko def moom tamit am na ko léegi bi ñu commencé projet solo yi dañuy commencé c'est que sénégalais foog ñu am culture musicale bañ a wax xoolal kaa bu bees bi kee topp na kii bàyyi na kii loolu amul njëriñ. comme Chérif yi muy woy ay pop. loolu fii la ko defee. kaa comme man parce que yow yaa ni tey sénégalais il faut ñu bàyyi topp kaayu bees yi xam nga mais Chérif waxuma la ci côté boobu dama ne la sénégalais yi foog ñu bàyyi comme kii doon na ànd kii dafa def lii loolu laa la wax parce que non du bàyyante mais on a gis duñ jël benn affaire di ko def rotation communication 1 an Chérif non def naa fa émission même ba à la télé je l'ai fait mais du ma def émission yu bari quoi gars yi ñu ne loolu tamit sama problème la. mais li ñuy wax que ni tey dafa dem yóbbaale sa tête quand même lan ngay wax. tête man sama bopp a ngi nii di sama xel a ngi nii di damaa dof da nga maa gis ma sage ci digg sama waaye damaa dof ci diggante bi wala dama sage ci diggante bi wala damaa katakay de bat baa ngi nii di. tout le temps ñu lay gis ci image yi alors gis nañu Chérif bi mu demee moom la ñu doon gis ci image yi moom la ñu doon gis ci réseaux sociaux yi yow nga toog sa rukk ñu bëri jàpp que ni peut-être influence boobu noonu nga am quand même. non Chérif période bi muy génnee premier soundam bi boobu man maa ngi dem Suisse boobu man maa ngi voyage quoi boobu toog nañu ba conclure lan nañ war a def moom parce que période solo yi mënul nekk di génnee ñun ñuy génneendoo mel ni que dafa am lu ñuy xëccante quoi léegi waaw mais yow li Sénégalais yi gis man li ma xam laa lay wax li Sénégalais yi gis ñoom seen gis-gis la seen bët loolu fu lay neex lan ko teg néew ma fi sax di justification dafa ndànk yow da nga maa laaj wala da ngaa bëgg a confirmer léegi kon yow jëlal nga ne li ma wax muy dëgg ñu fay affaire bi waaw dama la bëgg a wax ni période boobu noonu muy génnee son bi man maa ngi dem am ay business yu ma war a lijjanti ci benn album bu ma defoon fii benn choriste bu nekk Suisse ci loolu la nekkoon di xool may wax ak ay booker foofu noonu ñu am benn ligne bu ko doon dugal bi ma demee ci kaw bi foofu noonu mi ngi ma fekk ci seet bi def naa fa 3 mois dama fa def 3 mois ci laa ñëw ba ñu am occasion tourné waale benn vidéo foofu bu tudd Sori nga ma ci version reggae pour ñoom ñu mën ko dugal ci seen ci laa ñëw bi ma ñëwee nag maa ngi doonu yeggale yenn répertoire yi ma amee fii mais bi may ñëw am naa benn affaire bu ma waroon def ak Mirma ma nekk ci production Mirma presque def nañu sound bi mu def bi passé confidence bi defal nañ beneen clip sànq tegal naa la ko defal nañu ci côté mu duggaat ci cœur brisé bi tamit ñu defaat ci benn affaire boobu man des fois damay gaanaar soppeeku damay taxawee production taxawee kii ba pare fii dama fekk production yu bari yoo xam ne comme ay def gëg ñu ngi woon ci bon su ma nee Mirma mooy que génnuma woon ci musique bi parce que li Puff Daddy di wax nee na l'image du producteur bu ñëwee ci artiste bi day mel ni yaa taxaw parce que Mirma boo xoolee ci côté communication bi yëpp ñoo ko defandoo def rotation parce que Job sa brain du benn simple artiste bi nga foog parce que
fii man maay PDG bi ci bërëb bi nga ñëw label bi ñun ci suuf si ñun ñooy man maay PDG bi man maay def production yoo xam nga li ci nekk ay rotation la léegi nag Mirma biñ ko doon defal boobu bii dafa waroon génn bu yàgg xaalis bi maa la koy wax mu bëri ay contrainte benn moment affaire dëkk bi yëngu woon ñu téyewaat vidéo bi ñu dem ba war koo génnee gàmmu gi période gàmmu geeg màggal gi ñu ne leen parce que vidéo boo koy génnee day nekk ci benn espace boo xam ne nit ñi dinañ ci nekk di ko parce que bëgguñu def ay son yoo xam ne 2 mois kenn dootu ko dégloo teg yooyu noonu ñu ne ñu bàyyi ba gàmmu gi passé man maa teg sama plan boobu noonu loolu man la neex léegi man kii vidéo mi ngi fii son yaa ngi fii su ma neexee chaque 1 mois ma sànni la vidéo di loolu mooy sa bopp a ngi fii wala sa bopp non mais Serifou c'est un frère Serifou Diop sa breen mënatu moom bu ko bañee wala ma bañ ko mënuñoo wax ba boo ma gisee doo ma ne ana Serif parce que on a fait plus de 10 sound yoo xam ne def nañ ko vidéo dem nañu genre gàcce ngaalaama yàlla teral nañu ci affaire bi quoi ku ci nekk am nga ci loo bëggoon bu ñu amee ay visa ba tey maanaam la suba damaa war dem Paris grâce à collaboration boobu la dem nañ ci fu nekk ci àdduna joué nañ ci ay festival man diggante boobu noonu su ma ciy wax c'est très sensible dama ciy wax loo xam ne ni suba suñu gisantee wala ma gisantee mbokkam dinaa ko xool showbiz bu Sénégal bi wala bu àdduna bi daf ma ko jaralul comprendre jaraluma may taxaw di wax ci moom benn affaire boo xam ne amul sens parce que des fois grandeur dafa am ci àdduna maanaam yéen a doon def nii suba Serifou Diop sa breen mën na am parce que benn producteur mën na ñëw génnee xaalis bu mag nañu dama bëgg nga defal ñu vol 3 léegi nag bu fekkee ne dafa am wax wala benn affaire bu ñaaw nan lay demee parce que Sénégal yi dama la jox benn exemple entre guillemets quoi section d'assaut daaw dafa ñu fi benn tournée boo xam ne ci côté Europe bi la Maître Gims moo nekkoon ci production bi ñëw dajalewaat gars yi ñu duggaat ci réseau yi parce que foofu loolu état d'esprit la mais sénégalais il écoute mais amul état d'esprit culturel sénégalais moom xawma li naan toppkaa yooyu rek la ñu bëgg kii wéq na kee te loolu amul benn njëriñ kee kajj na kii musique bi dafa bokk ci lu ko gën a retardé loolu noonu parce que mais musique bi bu ñu demee non mais gisa ñun su ñuy defee showbiz ba dafa des Sénégal seen eenante yi nii wax ni fii kenn génnewul goon dóor ko keneen fii kenn wàcc fii gisa ay ñoom tubaab ci ay feu rouge lañ leen doon dóoree goon fii li ñuy def c'est hypocrite bañante wuñu sax bu fi benn dëj amee rek nga xam ne ñii c'est des hypocrites man su ma doon daa ak yow sa maam sax na dee wala sa yaay dama dul ñëw loolu dama koy gëm parce que loolu waaw parce que loolu mooy das le trou quoi su comprendre mais fii bu génn nit deewee sax nga gis kenn yoo xam ne ñu bëri dañuy wax loo xam ne gëmuñu ko sax loolu c'est de l'hypocrisie fii showbiz uñ dañoo hypocrite waaw na nga ko dagg dugal ko dagg c'est des hypocrites li ma la wax showbiz uñu parce que man maa ngi ci ñeex bi comprendre yow coow showbiz bi ni mu demee diggante The Best ak Matar Diop yow nga nekk tamit producteur quand même loolu tamit gis nga li nga xamante ni moom moo jotam ku nekk xam ne ni Matar sa xarit la The Best aussi sa xarit la coow li nga xam ne am na ci seen diggante quand même ñoom ay magum jëmm la man mi musuma toog Matar wala keneen ba laaj ko seen coow mu demee parce que Matar su ma waxee wala keneen moo woo ma ñi ngi wax ci yenn affaire quoi est-ce que comprendre parce que gars yi mooy li ma la wax rek gars yi fii nii musique fi mu yóbbu yeneen nit ñi maanaam li ñu tuddee showbiz dëgg-dëgg nekkul fii quoi bu fi nekkoon di nga dégg ay bakkan yu rot mais récemment gisoo Nigéria benn producteur posonné benn artiste fii dafa am ay culture yu fi ne tu comprendre moo tax ma ne la chaque jour loo war a def wala loo war a xam ci nit ki wala loo war a démarcher na nekk benn affaire boo xam ne dafay positif quoi parce que micro bi lañ yor de bu nee on rek wax la bal la làmmiñ bal la day tàq da ngay wax loo xam ne suba bu newaat Diop sa breen nga ne lii man maa ko wax mais da gis kenn ko wax lii dem fii dem fee wax fa lee loolu amul sens nañu moom laa doon wax Mbaye Kouthia keroog on a des problèmes waaye Seck dafa war a am disque d'or wala am disque d'or pourquoi warul am disque d'or artiste la bu ndee ba ñun problème ñun artiste rek ku ci war a am disque d'or day frustré ñeneen ñi rek kon amagul liggéeyaguñu comprendre benn Diop sa breen mi ngi liggéey benn Mirma benn kër gi famille benn kii ku ci nekk bu la yàlla may benn affaire xëccal yeneen artiste
ci sa image soo fi génne ñu ne ah kii de image yu Job sa Brain moo tax ñu xam kii parce que loolu mooy production amu fi producteurs yi ñi ngi daw investisseurs yi ñi ngi daw am na benn liggéey bu ñu war a liggéeyaat daal pour man ak genre raagu hypocrite bi ni ñu nekkee quoi. mais façon raag bi nga xamante ni gis nañ ko ci Sénégal parce que dañuy gis que parfois ñaar ñu nga xamante ni dañuy ànd di liggéey alors ñu gis tey ci ay label ñu gis benn label bu nga xamante ni moom itam mi ngi récupérer yenn ci ay artistes yu nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon fi ñu nekkoon ndax loolu rafetlu nga ko. waaw yow comme li xam nga yow sànq fii nga jógee ñëwaat fii di dabali la comme yow li nga wax non ça dépend ci ñoom parce que man gars yi label la ñu yor man artiste boo xam ne da nga génn ci beneen label mu leen yow yaa jël sa responsabilité boo ñëwaat dinaa la bindal contrat bu fekkee ne nekkoo ci benn buum. dinañ bind ko bu fekkee yéen a bokkoon fi ngeen nekkoon doon liggéey quand même. non man li may laajte benn su ma artiste boo ñëwee fee dama naan la est-ce que seen contrat dafa jeex est-ce que kii ba nga wax ma loolu parce que nit mënul nekk fee nga signé ko sur contrat loolu c'est pas professionnel loolu lépp ay lié la mais nit ku nekk am na droit bu sa contrat jeexee fii nga dem feneen bu demee fee nga dem bu loolu moom bu fekk sa contrat jeex na foofu mais koo xam ne dafa tëb contrat pour dem feneen loolu. non bu fekkee ci biir contrat bi la nekk mën na indi guerre mais ça dépend ci niñ koy defee rek mooy li ma la wax sànq ma ne lu bëri war nañ koo liggéeyaat moo gën yenn entre guillemets yu nekk ni waaw parce que des na quoi même les acteurs xam na ni des na producteurs yi xam na ni des na yow xam nga ni des na nan ko job moo gën pour man jaru ko de mais musique la rek parce que des fois ñoom tamit dañuy topp loo xam ne day jaay seen produit mais ku ci nekk ak sa nature am na ñoo xam ne xaalis jaral na ñu jam nit am na ñoo xam ne xaalis jaralu leen dara am na ñoo xam ne siiw lu nekk la leen jaral am na ñoo xam ne seen yoon nekkul ci day dem ak du dem waaw dafa am nit ñi ça dépend ci nit bu nekk sa comportement loolu tamit dañ koy nangu. alors ki tey Bass Thioung ci biir label bi di Subatel quand même noo ko jàngatee parce que wax nañu ni Bass benn produit la woon boo xamante ne ni Subatel ñàkk ko tamit mën nañoo wax que ni am na lu grave loo xam ne daf koy def ci biir label bi. quitté Bass Thioung ci biir label mais yow est-ce que dafa quitté sa contrat am jeexul. loolu moom contrat bi jeexee quitté na parce que gis nañu ay artistes yoo xam ne seen contrat jeex na te renouvelé bu sa contrat jeexee am nga ci droit bu la neexee dem fu la neex bu la neexee nga renouvelé tamit ci label bi nga nekkoon xam nga loolu yëpp Bass Thioung il est responsable ci li muy def moom moo dem ba toog ba ne man fii dama fee sentir pour quitter pour man daal li ma leen di wax pour entre guillemets ci ñoom ñëpp Bass je pense que tuddee na Matas doom waaw yooyu yëpp ay affaires yoo xam ne nan ko jéem a sàmm quoi parce que affaire bi benn affaire buy neewi la rek day rees léegi musique day def nii vague la quoi su comprendre relation humaine yi tamit bu dee ba ay tuddante doom am ci c'est trop sensible nan ko jéem a xool nun ko kiiwee quoi parce que Bass il est responsable ci li muy def mais na ko defee ak positif pour mën a loolu rek laa la mën a tontu nag. loo koy wax moom mi nga xamante ni dafa ñëw rocci turu Bass Thioung parce que ku nekk xam na ne fii benn Bass Thioung moo amoon ci réew bu Sénégal moom mu ñëw ne. lu ma ñàkk a maîtriser. Ousmane déggoo tur bu bees boobu. Ousmane non maa ngi koy doog a dégg. parce que Ousmane Bongo la woon léegi mu ne Ous Thioung la. kañ na ko Bass bàyyi ñu bokk Thioung bi rek. mais loolu rek guerre la. guerre ba tey mooy continuer. léegi Modou Brène nag noo ko déggee Modou sa Brène ñoom ñëpp garaawul du teree Job sa Brène def li mu war a def di nga xam ne doo ma dugal de xaw ma Ousmane Thioung xaw ma Modou Thioung ñoom léegi Modou sa Brène nag yow doo ko gisee artiste bu bees loolu garaawul mais tey bu ñu gisee tey Bass Thioung jóge ci label bi rek moom mu ñëw tourné ne Ousmane Thioung laa tudd léegi Ous Thioung xam nga loolu tooy li nga wax ni lu neex la daa xool ba pare lu neex ngay wax ni sax. waaw ak bandi baa ngi nii xam nga yooyu yëpp tamit ay création la yoo xam ne mën tooñ la quoi. keroog sama xaalis naa laa ji tooñ maa ko romb fenn maa moom bandi ma ne ko bandi ma ne ko bandi ñi ngi ci mbedd bi fi kenn moomu leen fii la ñëw moom am dama koy yàpp ma ne ko fii bandi yee ngi ci mbedd bi yow yaa moom bandi demal waaw mais das li nga war a wax c'est showbiz la quoi loolu bon ci li may critiquer ni nga koy defee mooy lii xaw a hypocrite rek mais bon Sénégal dafa am ay culture comme kenn ku naan la ay guerre daf yi am ak fii am na loo xam ne ni gëm naa ni mag yi ñagee nañ ko foofu quoi parce que dafa xat mën nga fréquenter Maxu Subatel di fréquenter Wally Seck yooyu yëpp ay bërëb yoo xam ne man daa ko Wally sama gain la Mohamed Wally sama grand la Maxu dañuy liggéey sama grand la comprendre mais
the best xamante nañu nii xamante ne ci gàlle max lañ xamante yorante nañ estat dañuy échanger des fois mais foog nit ñi tamit seen comportement yi ñu xoolaat ko quoi parce que man xam naa ni maxu nekk na sama coloré boo xam na ni wala benn waali wala benn Mohamed du ma fa toog di ko wax ay waxu maxu kee ma dem di ko wax waali parce que loolu label rock tim benn pionnier la ci musique bi quoi lu mu bon am na lu ñu def comprendre te ñun ay kilifa la ñu waruñu nekk di transférer ay message ak wax maxu su ma woowee dañuy waxtaan ci musique Mohamed dañuy waxtaan ci musique ak ñeneen lépp pour liy développe musique man ci taxawaay boobu laa taxawee quoi foog ñu wàññi détails yi nekk ci en gros quoi mu ñu coupé détails yi en gros la ñuy nekk ñu xool ñu ko poussé parce que ñoom ñëpp ku la ci woo wax dëgg fa yàlla maxu benn nit ku bëgg musique la Diop déglul ma lii laa bëgg a def lii ku ci nekk nga wax ko sa xalaat ci loolu seq nañ ci ay domaine professionnellement quoi que ay kii nee na lii wala kee nee na lii choc tamit gars yi nekk ci intermédiaire yi xaw a nun defaree affaire bi quoi parce que tamit da ngay gis benn affaire boo xoolee décès Momy bi suñu sœur la suñu Sen TV bu ñu def Sorano daf ñu may direct c'est des millions ma ne ko dañ lay sargal mu ne ma Diop bul fa tudd sama tur nit ku discret man bi ma ko yéegee 9h man dama génn ma laajtee kii bi kañ la 16h man maa ngi buntu armeel ya di ko ñaanal yàlla mu xare ko àjjana parce que loolu kóllëre la comprendre dem mais da ngay gis artistes yi ñoom ñëpp a fay ñëw nga xam ne lii benn bopp la fii gars yi ko bëgg a garaawal ne rek ñëpp a fay ñëw di ku nekk di métti lu benn réseau la rek Sénégal moo yaatuwul musique bi yaatu boo xam ne dina fa mën a am sax ay gang. waaw yow aji xam nga lépp yow. mais alors sa diggante ak Wally Seck yaakaar naa ni loolu moom nekkatul lu Sénégalais yi di naatable alors gis nañu magam génn àddina nga daal di dem ci cimetière yi mu waroon génne album international bi bëri woon coow li nga xamante ni am na ci ñenn ñi di doon wax ni Wally Seck dafay def sabotage ci album international parce que mi ngi jël ay tiktokeur di leen jox ñuy influencer gi ni mel kàddu yooyu noo ko doon déggee. waaw comme li ma la doon wax sànq ci Sénégal moom bëri na détail trop parce que foog ñu xool suusu disque d'or quoi 50 000 exemplaires la soo xoolee Wally Believe la nekk man yàlla def na dem naa Believe dugg naa ba seen immeuble bi toog waxtaan ak ay Séguiña grand ni les char waxtaan nañ ci musique am nañ fa ñun suñu label bi am na fa backstage label boo xam ne la c'est comme Sony c'est comme Universel bu mag la label bu mag mën na la jox disque d'or ñoom ñoo signé Wally Seck album bi du Faramare ñoo ko génnee Believe ñoo génnee album bi léegi nag ñoom ñoo def seen communication ne dañoo bëgg disque d'or am nañ ci droit def ko communication pour gars yi jënd 50 000 exemplaires la bu jaree suba mais Wally Seck ay Didi moom ak ay Didi bi ñi ngi fii nii am nañ ay 3 disque d'or mi ngi Côte d'Ivoire bii nii léegi nag Wally Seck dafa war a am disque d'or warul nekk affaire boo xam ne ni problème la quoi warul fi nekk ay da koy jënd du ko jënd bu ko amee su ko amee ñun dañuy happy ñu dañ koy célébrer ñun loolu lu bon ñun ñaar sax def nañ benn son ma toog mu ne nowee li moom ma ne nowee dañ ciy fier foog tamit ñun man Didi bi muy nekk Kifno bi laa ko doon suivre bokk naa ci ñu bëri na ma doon wax ni ama des fois dama xaw a am flair ci artiste man leen kii bàyyi leen ko xel ba ni muy jëlee disque d'or ñu bëri dañ ko doon capturer mais dama jox félicitation parce que dama leen ci doon sonal ci talent bi booy bi am mais suñuy mor ñooñu di ay booy nigériens yi di génn nii ay secret yi nii si ay booy la ñun ñoo leen mag daa ko ñu sound mais ñun ñoo manqué ay investisseurs suñu musique bi instant bi benn Sokosim waroon na jékki-jékki na Diop yow 1 an bi man maa la resal sa tournée yëpp wala man maa la kii lan la koy wàññi benn KFC jël benn Samba Peuzzi benn Sodida jël keneen léegi suñu musique du dem foog mu am ay partenaires nigériens yi loolu moo doon ñu avancé état bi ñi ngi def peut-être li ñuy def bariwul mais gars yi comme fonds culture yi bu génnee ñëpp di xuloo fii ay 2 millions 3 millions état bi dafa war a def ay milliards ci artistes yi parce que ñun suñuy voyager war ñu am sa ay stress su billet stress su fu ñu war a dëkk état bi ñoo ko war a investir comprendre ñun nekk na niveau boo xam ne loolu la mais Sénégal des fois daal nga dugg TikTok ñuy werante affaire yoo xam ne daal loolu dëgg Wally Seck lu ñu mënti wax bokk na ci number 1 yi ci Sénégal loolu yàlla moo ko def. le fait que ñu ne amul capacité pour indi fi disque d'or. mais ay moromam ñoo ko fi indi
album bi foofu la ko defee man déglu naa ci 2 tracks rek yeggale gu ma ko quoi naa ko yeggale mais ñoom nekk nañ ci direction boobu ba tubaab bi gis ni lii mën nañ koo génnee tubaab sawaay du nit bu ñuul de bu nee lii mën nañ ko génnee xam nañ la ñuy defee stratégie parce que 50 000 exemplaires la certifié na gaa yi jënd. mais le fait que tey Wally Seck ñu wax que ni bëgg na indi disque d'or ci réew mi tey mu ngi ci lëkkaloo ak Believe ak ni mel ñoom ñu wax ni Wally Seck jënd na ko ba pare tey parole yooyu nga xam ne génnee nañ ko ci est-ce que gisoo ni mën na saltel même bu fekkee am na ko. jënd man na loolu wóoruma allahu axlam jënd na ko sénégalais yi nan ci jàpp ku nekk jënd benn 50 000 la. xam nga ñun des fois na dañuy wax affaire yoo xam ne dara leeruñ ci loolu moom safara képp lañu jëmee. non defoon naa précommande bi jàllul mais dinaa ko jënd incha allah dama lay wax rek dinaa ko jënd dafa weesu damaa nekkoon ci sotti yow gis nga yow ñaari gerte. Diop yow yaa waroon bokk ci ñi njëkk a jënd. ndax dama def précommande bi keroog sama prépayé bi càng dama war a demaat UBA xool lan moo ko cangloo moo xam la léegi mu leer ma détaillé la ko war naa ko relancer waat léegi bu fekkee ne relancer wu ma dinaa laaj fan lay jaayee fii en fii parce que mën nga koo jënd mu nekk loo xam ne duñ ko comptabiliser quoi dafa am mode boo xam ne ci en ligne la quoi dinaa ko jënd yow tamit na nga ko jënd de da nga dem uti carte nga dem jëndi ko. d'accord alors lan ngay wax tey ci Momy Dany mi nga xamante ni génn na àddina ndax yow tamit daan nañ la gis groupe des médias lu ci bëree bëri ci seen ay plateau rawatina bu événement amaan da nga daan dem ci télé bi di bokk ci artistes yi nga xamante ni dañuy def li nga xam ne moom mooy seen nu ma ko mën a waxatee def playback ak yi ni mel lan nga ñu mën a wax tey ci Momy Dany. waaw kooku système bu baax la système exemplaire la parce que man moom li ma lay wax rek du ma wax loo xam ne gëwuma ko quoi dañoo jëflante. parce que Cheikh Tidiane jëflante nañ ñu toog ci bureau mu wax ma dégg ko nit la daal su comprendre jëflante maanaam genre dañoo newoon ci ba ñuy def Sorano bi ñun dem nañ ba càng ma woo ko téléphone ma ne ko affaire bi nii la demee mu ne ma jaaral bureau ci cité kër góor gi ñu toog moo ko fi ñu bloqué yëpp mu ne ma live télé bi mën naa leen ko jox te live fi ñu jaaroon ay millions la ñuy wax gratuite woo ay au Casamance woo ay partenaire ne jàppale leen ñi te feeñu ci biñ ko defalee sargal dafa bañ ne du ko jël si bul fa tudd sama tur la ma wax ñu pare ma koy woo pour remercier jotuma ko Pendo laa mujj woo pour mu jot ko mu ne Momy nee na ma kontaan na kon dafa nekk nit koo xam ne ci showbiz la nekk ci gaale bu am doole bu ko neexoon mu feeñ bu ko neexoon mais nit ku effacé la te loolu noonu am na njëriñ daal effacé boobu noonu moo xamoon tamit xam nga des fois waliw yi lu leen neex lañuy mel am na ñoo xam ne ñi ngi def te bëgguñu sax nit xam ko am na ñoo xam bu la mayee 10 000 francs tey di leen ko posté ci temps bi yëpp waaw mais nit ku effacé la woon nag man loolu nekk na loo xam ne neex na ma te nit ku amoon knowledge la boobu bi biñ toogee ma ne kon noonu moom bëri na xam-xam di loolu laa doon wax mais nit ku baax la ba récemment bi moo am na benn film bu ñu tourné ma bëgg Sen TV ñu doon waxtaan ci côté message bi nit ku baax la dayee nañu Paris mu ne ma li ngeen di def neex na ma trop dafa ma doon tooñ Diop yow lu tax saxu seen son yow yaay nekk ci àll bi Chérif nekk ci ci luxe bi yow même sama doom bi daan Diop kii dafa bëgg affaire de àll ay lingeer ak yooyu noonu quoi ma ne ko man nit waaw nitu mbedd laa di expliquer vraiment son bu ñu génnee woon daf may message waaw ñoom yàlla moo def seen kër suñuy fan ñoo fa nekk Mohamed Aline ñoom ñëpp dañoo bëgg mais nit koo xam nañ ko ñaan yàlla mu xare ko àjjana te yeexee ñu waaw nit ku baax di ko jaalee Bougane Wally Seck Mohamed ak waa këram bi yëpp mais jaaga waaw. alors lan mooy sa ay projet ci li nga xamante ne ni yaa ngi koy waajal album international yow itam jamono ji yaa ngi nekk ci di ko togg lan mooy projet yi. waaw dañoo amoon benn projet bu ñu nekkoon ci ay gars yu nekk Suisse comme li ma lay wax ñoom nag ñu livré nañ leen ko ñoom ñooy jël sa temps comme album Wally bi rek day yàgg des fois ñoom mais dañuy ut ñoom ay yoon ñu ko jaarle mais le temps que ñun ñu ngi jobaale fi benn répertoire boo xam ne nii c'est pour faire une contenu di génnee xam naa feeg décembre am na beneen son bu ci teguwaat instant bi xaalis bi ñu defa fumalaat moo nekk na gars yi daw YouTube dem xooli ko gën a jàpp ci com bi waaw pour ñu def relancement ci côté carrière beeg yenn affaires yi Mirma tamit mi ngi waajal beneen kii lépp ci label bi la
ñu ngi ci daal ñu ngi ci di def projet yi xam naa ni bientôt après élection yi di nga gis ñu commencé def spectacle yoo xam ne rock team musique la quoi yoo xam ne généralement gars yi nañ teg ay affaire quoi. d'accord Diop yëgoon nga feebaru Momy Dany. non wax dëgg fa yàlla. mu nekkoon jigéen bu am sutura le fait que tey mu génn àddina Sénégalais yëpp xam feebaram par rapport ak ku nga xamante ni Adamo lay wuyoo est-ce que rafetlu nga tey li nga xamante ni def na ko maanaam mën nañu wax sax wiññi sutura parce que Momy bi muy feebar kenn xamul bi muy génn àddina ba niñ koy dencee kenn xamul ginnaaw bi mu génnee feebaru Momy Dany est-ce que rafetlu nga loolu. pour man c'est des détails pour man nit ku tëdd daal na ko ñaanal yàlla mu xare ko àjjana. gis des nag man maîtriser wu ma ci dara wax dëgg fa yàlla parce que man moom nekk naa nit boo xam du ma dégg teel kee wax na rek ma koy gëm am na information yoo xam je le suis pas sax li nekkoon essentiel mooy nit la feebar ñëpp a koy def dee tamit ñëpp a koy def du feebar bee ko rey yàlla moo ko rey waaw loolu daal laa am lu ma leen mën a wax. kan noonu dénk ma ko benn kàddu moom nu mu ko sentiree nag ko defee noonu mais nit c'est sa vie. ba ñeme lu ma may ragal ci Adamo man dara lan laay ragal ci Adamo non mais c'est sa vie moom moo bëgg a liggéey noonu vie am nit ñi ngi ko ci support aw ma lu ma ko jox non man aw ma problème ak moom non aw benn motif motifu la yow aji du ma dugal. lan ngay tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoo la doon topp jamono ji ci Dakar live mbégte la woon fekk ko yow jotaay. waaw di wax aji mi moom naa gëj a def ak moom émission ba beneen produit génnaat rek parce que soxla dafa trop di siyaar gars yi waa xaalis bi tamit ñu ñaan yàlla attraction la dan ne la lépp dan ne benn pas dana ma Youssou Ndour lépp lu mu way yàlla may na ko foog ngeen changer seen titre yi man léegi xaalis laa bëgg a def ay tekki ay kawe léegi sama titre yi dee ko xool rek ay cakaaw a kaw yooyu laa bëgg a def waaw man yooyu laa bëgg a def de yooyu ay milliardaire am na benn sombo tudd milliardaire ay wér-gu-yaram yooyu yëpp yàlla tamit di ba ko bay ay télévision télé foog ma woy ko nga dëgg de ak studio bu génn ci location tamit waaw yooyu yëpp foog ma woy ko ay génn ci location foog tamit xam nga yàlla xam nga man xaalis bi maa ngi ci am ay buntu yu ndaw parce que ay milliardaires ñu ngi may woo depuis démb yàlla bu defee nag ba ma téye parce que xaalis tamit c'est important nag mu après waa non dama teggil ma location laa ko def yàlla teggil ma location wala kër laay woy kër ma am kër non amaguma kër amaguma benn kër faqir bu mag laa maa ngi dimbali leen lool béggee aji di kontaan sa émission nit ku baax nga nit ku bëgg information nga nit ku positif nga yàlla na yàlla mottali liggéey bi parce que waxtaan nañ ci musique avant nga taal caméra bi gis naa yéene bi nga am ci musique sénégalais yàlla ko yàlla mottali parce que gars yi sonn nañ loolu ñi ngi liggéey foog mu am entente wala ñu am ku diriger benn projet nit ñi topp ko parce que musique bi dafa désordonné gis naa yéene yi armel moom kenn du ko filmer ci buntu armel bi baax na mais ci biir waaw mais les artistes c'est pas du nay n'importe qui parce que bu ñu defee ngénte gars yi dañuy ñëw armée li am na ñun fay suul nii mën nga fa bañ a gis journaliste parce que kenn xamul leen nit bu siiw moo demee noonu on se comprend mais tamit pas trop exagéré quoi ba dem ba ci di xool ni ñu koy suuleeg yooyu noonu peut-être loolu mën na nekk ay mythe mais ci buntu armée lii ça peut être waaw loolu lépp ay boo nee maag bu on yëpp déglu la doo nekk nit bu simple waaw loolu la yàlla dogal ñun man ñemewu ma def yenn affaires yi di dem sama yoon suba ñu ne Diop dof na wala Diop kii na waaw mais bon yàlla bu demee am fu mu la aj da nga war a xam loolu maxaama la rek na ko gars yi tamit jéem a baal journaliste yi ba pare mu bañ a exagérer te yéen tamit ngeen bañ a ëppal ci bagage bi quoi loolu du yoon loolu du dëgg du yoon c'est que tamit foog gars yi génn ci xammee influenceur journaliste Sénégal on dit trop de influenceur bul ma jaxase sama xarit boobu dama lay définiral le mot influenceur
man xawma mbay xaw ma lan la maa nga maa dugal ak mbay influenceur nit ñi ngi koy wax Sénégal mais war nañ koo gëstu de moo boobu noonu moo bu am solo la waaw war nañ koo gëstuwaat man leen di renvoyer ñu xool waat dan mooy influenceur waaw parce que affaire bi moom jaxasoo na daal affaire bi yéen sax yéen ma gën a xam ne lépp a jaxasoo yàlla nañu yàlla may jàmm def fi jàmm yàlla nañu yàlla may jàmm def fi jàmm dëkk bi lépp di dox ci jàmm ñu mën a di génne suñuy produit parce que dëkk bi bu stable tamit production du am yàlla na yàlla may jàmm waaw ngeen dem xooli xaalis mi ngi YouTube. jaajëf jaajëf merci beaucoup ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko jaajëfal mbokki internet yi mbégte la woon feggoog moom jotaay mu nekkoon rek Job sa Brain ñu jàpp ni nag kàddu yi nga xam ne jot nañ koo sekk amal na leen solo comme ni mu ko waxee rek ci kàddoom bu mujj ngeen dem xooli ji xaalis clip bu am solo la son bu neex la te itam képp ku nga xamante ni yaa ngi koy topp di nga ci gis sa bopp mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax sama caméraman Malick jox leen rendez-vous beneen yoon incha allah. Get on, baby.